salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkku bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxirlu waral suñ farlu tegtal du tay mukk du bàyyi mukk ci seeti leen ko xam ne que njëriñ leen ciy seen tuddi ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal ñëw ci koo xam ne que miin ngeen ko lool ci tegtal ñu miin ko lool ci tegtal ay at mu raar réer gisatuñ ko déggatuñ ko fenn ndax lan moom dafa doon nit boo xam ne que day nekk àll ba day nekk Dakar te dafa yor jikko yoo xam ne que yii xew léegi yéen ñi mënewu ko ndax lan sëriñ cosaan la boo xam ne que ak lu mbir bi rëbëjoo moom du bëgg a wàcc àndam day bëgg a tege ci yoonam moo tax bu gisee mbubit di dugg rek day def ndànk may mbubit mu romb mu génnaat wax njariñ def dëgg nga doon koo xam ne que ñeme naa ko wóolu naa ko ndax du trian du dóorkat te ku yaru la ku maandu la koo xam ne que daal nitu cosaan la daal ni ma ko waxee xajul ci yenn yi xew daal yin naan jël na sama xaalis bloqué na ma jotatuma ko wala defal na ma ki déedéet day sonn ci yow ngir nga am ci ndam bu baax a baax a baax a baax kooko di kan Serigne Saliou Cissé Kaana Serigne Saliou Cissé Kaana nekk ci Wakaam ba mu koy invité jamonoy LCS fi ma ko doon fekk fi laa koy fekk ba léegi en face pharmacie Moussa nag mën na réeral nit ndax fay na pharmacie Moussa Seynabou Kane leen ci bind ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax xamul Seynabou mais pharmacie Moussa moo kër gi ñu jàkkaarloo kër gi am grossiste bi premier étage sëñ Saliou Cissé Kaana yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan te namoon la bu baax surtout waa diaspora bi. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh ñu ngi lay nuyu yow ak sa équipe di leen dalal fii ci Wakaam comme ni ngeen ñu xamee woon rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. ñu ngi ñaan yàlla émission bii nga xam ne moom lañ commencé ñu yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin te comme ni nga ko waxee nit lañ ñoo xam ne lépp lu ñuy wax rek dañoo bëgg mu amal njëriñ nit ñi ci fuñ mën a nekk ci adduna bi ci Sénégal ak ci biti Sénégal Cheikh Talif. macha allah jërëjëf sëñ Saliou Cissé Kaana gis nañ ne ñu lay soññ ndax nit ñi gis nañ ne yow doo wax ba pare ñu ne borom fit wi doon wax doo wax ba pare ñu ne dof bi doon wax doo wax ñu ne ku ëppal ki doon wax ay at ñu bëgg ngay feeñ mi nga toog nag da nga gis loo xamul ndax li dugg ci seen biir ma ne la nag li dugg seen biir te bokku ci day génnaat ndax nit bi yor njariñ boo bàyyee borom fit yi ñuy wax bu amee lu yàqu sa wàll nga ci maanaam boo noppee ci loo war a wax rek lu yàqu yow boo waxee ci loo war a noppi lu yàqu yow mais nga ne daal mbubit mi da ngay bañ ñu jaawale la ci mën a la déedéet nit ñi dofuñu xàmmee noonu kii mooy ak kii ku wax waxu nit ak kuy def yëfu nit loolu daal mais léegi nga dem ba nangoo feeñaat moo tax diaspora bi dañu kontaan ci sa émission loolu nga nar a indiwaat tey lu bees tey dina yëngu dina tàng. waaw tey dina yëngu dina tàng dina neex ndax mbokk yi fenn fu nekk la ñuy wooyee ci Sénégal ak ci biti Sénégal dañuy wax ne dañ laa gëj a gis ci ngay wax te jamono bi war nga wax ma ne leen waaw jamono bi de kenn ku nekk dafay wax ndax am na ñoo xam ne nitu buzz lañ ñi ngi wax ñi ngi yàq lu bare su ko defee nag ñun su loolu ñëwee dañuy teey ànd ak dal te dëkk bi yëngu na te loolu yëpp ñun gor lañ yoo xam ne bugguñee wax luñ xamut bugguñu waxee fit ci loo xam ne xamuñ ci wala yu demee noonu ndax yàlla dafay tere loolu nit ki bu dara dikkee te xamagoo li ko indi wala nga xam ne lii ko indi sax waaye lii boo ci waxee it maanaam jamono mën naa defee neneen su ko defee yow na nga téye sa bopp xaar ba jamono jot wax nga wax loolu moo tax tey ñu ne danañ waxaat ak askan wi Cheikh. jërëjëf sëñ Saliou Cissé bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci saal bi mu noppi kii dox ci mbedd mu dugg ci biir numéro sëñ Saliou Cissé Kaana numéro bi nag émission yàgg yi sax moom nga ciy fekk bu baax a baax maanaam li ma ko waxee toxuwul mooy du dóorkat du trian day ñëw daal li nga ne indi nga ko bu ko manee mu def ko bu dee lu mu mënul mu maandu ci bu baax a baax. billaay defal 77 734 36 37 77 734 36 37 numéro bu yomb jàpp la am na WhatsApp nga dis ko soxla mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla ma xam tëlewul dara te mën a lépp beneen bi 78 226 49 61 78 226 49 61 yëpp am na WhatsApp sëñ Saliou Cissé Kaana nekk ci Wakaam
jógee tamit Saalum ca dëkk yu ñàng ya nga fekk ko en face pharmacie Moussa nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp yow mi nga xam ne da nga nekk bitim réew insistel ci WhatsApp bi boo ko audio mu yéex a tontu dolli waatal ndax ñi koy audio bari boo wootee jëlul insisté waatal di nga ko jot ndax léeg-léeg tamit da yor kurus nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp sëñ Saliou Cissé kaana balaa ñuy sori ci waxtaan bi dafa am actualité boo xam ne que pour nit ñi wax ak yow lu jëmul ci loolu sax du jafe moo tax faaw bu may def émission ma dugg ci muy mbirum jàmm Sénégal da ngay dégg kii naan Ousmane Sonko président Ousmane Sonko boomul jàmm Sénégal du am jàmm ñu gis ne jamono ji ay mbiram xaw na mel lu lëndëm te tamit Sénégal tamit ñu bari ak ñàkk a ngi leen sonal ñu bari seen liggéey ñu bari amuñu sécurité problème am kii di président Macky Sall ne du def troisième candidature loolu doon loo xam jàppoon nañ ne war na indi dal mais biñ songee Sonko daal gis nañ ne dëkk bi mi ngi ci jamono yu xaw a doy waar ñu bëgg a xam yow lan nga gis ci lan mën a def pour Sénégal kenn ku ne am lim moom ay moomeelam te jàmm am waaw muy mbirum Sonko Macky Sall. waaw mbiru Sonko ak Macky Sall la maanaam balaa daf ci jaaree wàcc. waaw balaa dafa wàcc ci réew mi. dafa wàcc ci adduna bi sax lay wax. ndax depuis corona bi ba léegi boo xoolee. jafe-jafe bu dem rek beneen bi ñëw. waaye nag mën nañ am yaakaar ne jafe-jafe yii su demee yomb dana ci tegee. dama toog Cheikh ma def ci gëstu. ci mbiru président Macky Sall ak mbiru président Sonko. li ma ci gis. mooy moom Sonko ci boppam. ay yàq-yàq mi ngi ci moom. waaw ay yàq-yàq ci baatin gis nga ay mbiram ni mu yàqoo ci saaxir ci baatin bi noonu la yàqoo. waaw Sonko dañ koo jekku Sonko ay def yu doy waar mi ngi ci moom. waxuma ko nag ngir lenn waaye dama ko wax rek ngir xam gi ma ko yàlla xamal ñi taxaw ci ay mbiram ngir ka mu mën a tegee ci yoon. Sonko. def luy saafara bi sarax yu koy dindi. sarax mi ngi ci ñaan yàlla mi ngi ci ndax liggéey yu jàpp liggéey yu doy waar moo ci ne. sarax yi doo ko wax pour nit ñi ko mën ñu def ko. li ma ci mën a wax. maanaam bokk na ci. waaw. ñetti ginaar. yow su sarax yomb na di sax waaw. ñetti ginaar yi benn bi. waaw dafay nekk ginaaru tiir. waaw. ginaar beneen bi. dafay nekk ginaar bu weex. beneen bi. dafay nekk farandumbe. mooy ban bu dégg doon. mooy boo xam ne dafa am lu xonq ak lu weex. kon Cheikh Am yaa ngi koy dégg ak moom. sarax bii. daf ko war a def 2 fois. waaw muy juróom benn ginaar la war a jënd. ñaari na nekk tiir. waaw yeneen ñaari na nekk ñaari weex. yeneen ñaari na nekk ñaari xonq lii mooy. saraxu Sonko gannaaw bu defee lii. maanaam ñi nga xam ne ñooy ay noonam. yàlla dana ko musal ci ñoom. lii mooy saraxu Sonko. bo mooy première saraxam. waaw lii mooy moom daal lii mooy première saraxam. waaw moom lii laa ci gis. waaw bu ko defee am jàmm. bu ko defee. maanaam jafe-jafe mi dootul avancé ti. xam nga Ousmane Sonko mooy ay jafe-jafeem dafay avancé. maanaam bu defee lii tey. bu duggee ci lii tey bu subaa beneen bu gën a garaaw muy ñëw. dafa mel ne rek nit koo xam ne dafa feebar. bët bu set feebaram bi di gën a yokk. nit ku bu feebaree am na fu muy toll paracétamol mën na koo faj. mais am na foo xam ne bu fa yeggee maanaam al foog danañ ko sampal ay butéel. léegi nag moom Ousmane Sonko loolu moo ko dal maanaam jafe-jafe bu dikk rek. day am beneen bu ca tegee boo xam ne dafay gën a garaaw. léegi yow sarax yi mooy jafe-jafe yi dakk sarax bi indi xewal ci moom nag ban la. waaw loolu lu ñuy dindi ci moom la. waaw Ousmane Sonko lu nekk ci moom gis nga Ousmane Sonko jafe-jafe mi. maanaam ci ñi ko njëkk a yëg ci laa bokk. dafa am benn waaye boo xam ne bu ko jegee la ñu koy wax Cheikh Fatma Diop. waaw ku jege woon Ousmane Sonko la. bi nga xamee ne jafe-jafe yi commencé na daf ma woo ne ma sëriñ bi loo xam ci jafe-jafe Ousmane Sonko. ma ne ko soo ma joxee temps ñi fay coow li. waaye loola xëy na yàlla defut mu jox ma ko wala déggoowuñ ci woon. ba joxutoon ma ko man tam ma téye sama kurus di continuer sama liggéey. gis nga moo tax ay mbiram nekk fi waaye daal Sonko li ma la mën a wax ci gàttal. ay mbiram ni mu yàqoo ci saaxir. ni mu yàqoo ci baatin moo ko raw. te bët bu set. sarax yii ma ko wax su ko defut taxaw ci boppam. lu mu dugg tey wala lu xew tey ñu ne jafe-jafe la bu subaa day am beneen bu ko gën a garaaw. te li may wax nii ñëpp mën nañ ko seet. mais moom gis nga ci moom gudd fan ak wér wala. waaw gudd fan mën na nekk ci moom. waaye nag
pour mu réaliser dara fi mu toll nii loolu mooy problème bi. pour mu réaliser ti dara. cinquième président bi ñu séntu nii gis nga ne lëndëm. li ne ci moom de su dañut waxuma la cinquième président waaye pour mu réaliser ti dara ci addunaam day xaw a jafe ndax ay jafe-jafe laa gis ci moom. président Macky Sall la. li ma gis ci moom mooy dafa jaaxle. waaw moom jaaxle na jaxasoowut nag. mais jaaxle na. li ko jaaxalit mooy wàllu ci kanamam avenir am. mooy ëllëg ñi ànd ak moom. ëllëg njabootam ëllëg nu muy taxawee loolu moom gis naa ne jaaxal na ko. mais nag li ma gis mooy bu mu découragé. lu mu am tey loo xam ne xéwal la wala yokkute la wala avancement la. suba mën naa am lu ko ëpp. suba mën naa am lu ko ëpp fuuf sax. mën naa am yeneen poste mën naa am yeneen poste mën naa am yeneen ni daal yoo xam ne gis naa ko waaye nag. loolu liy tax mu am ko moom tam mooy ñàkk a découragé. mooy mu gën Macky Sall moom li ma gis moom mooy saraxam. moom mooy ay bëy waaw. bëy moom mooy saraxam waaw bëy daal moom gis naa ne saraxam la te dana ci def lu takku. dégg nga moom loolu mooy saraxam lii. amul bëy yu xonq amul yu weex amul yu kii bëy rek. waaw moom na nekk bëy rek li may faral di wax sarax daal moom. ni ko yàlla waxee ci alxuraan. maanaam booy joxe daal na nga joxe lu baax. waaw yàlla mu ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. du ngeen am lu baax mukk lu dul ne su ngeen di joxe da ngeen a joxe lu baax. dégg nga. loolu la ñaareel ba tegu ci wàllu xam-xamam. mooy xam-xam bi ko yàlla jox. nga xam ne mu ngi koy liggéey te mu ngi koy exploité. am na ñoo xam ne taxaw nañ ngir tëj ko moom tam Macky Sall. ngir tëj ko waaw ngir tëj xam-xamam. maanaam xel mi ko yàlla jox. ak niveau bi mu am. maanaam loolu am na ñoo xam ne toujours dañuy jéem a fatt xelam. pour que maanaam du amati xel mu mën a liggéeyee. wala muy jaxasoo wala yu demee ne muy juum rek. loolu moom tam gis naa ne maanaam mi ngi taxaw ci kanamam tey it am na ay noon yoo xam ne it ñi ngi ci kanamam yoo xam ne xëy na daal na taxaw ci ay mbiram bu baax a baax su ko defee daal. lu mu am tey rek suba mën naa am lu ko gën a baax. jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV bu baax a baax ñuy dalal kii di sëñ Saliou Cissé Kana. dégg ngeen li wax ci kii bi saraxu Sénégal nag ban la boo xam ne que nag askan wi koo def am jàmm. waaw saraxu Sénégal. waaw koo xam ne ku nekk bitim réew yëpp bu ko defee yow fitna yi mën nga ci mucc. mën nga ci mucc. waaw loolu ba tey saraxu Sénégal am na. bindal numéro bi waaw jëlal leen numéro yi. waaw saraxu Sénégal dafa am. waaye saraxu nit ku nekk dafa am. saraxu nit ku ne pour fitna yi yëpp nit ki mucc ak njabootam. yi mucc maanaam pétrole bii nga xam ne moom lañ gis. man bokk naa ci ñi ko yàlla njëkk xamal. te li ko waral mooy ñi ko doon seet. ñoo ma duggloo woon xalwa ma di ko seet. bi ma ko gisee waaye mooy pétrole bi. bi ma ko gisee ma ne leen na leen def saraxu nag saraxu temps ak temps. loola it gis naa ne maanaam defuñ ko waaye nag jafe-jafe yii nii ma gis. ndax tey par exemple kër. ba ci ñiy dem Niger ak yëpp armée beeg yëpp seen sarax ak policiers yi. waaw yëpp danaa ko wax. maanaam tey par exemple réew mi jafe-jafe yii mu nekk nga xam ne fenn fu nekk mi ngay boy fenn fu nekk mi ngay tàkk. safara moom ci saaxir métti na baaxut. waaye nag fu mu jaar bu fa jógee yokkute moo fay am. ci misaal boo demee Saalum ñun dañ daan wax ne kër su tàkkee. xale bi nga xam ne moo taxal kër gi wala ki nga xam ne moo taxal kër gi. dana am gàcce dana am lu ko métti dana rus danañ ko duma lu ne danañ ko def waaye kër gi tàkk yàlla dana def maanaam balaa déwén bu fekkoon ne néegu ñax moo fa ne. andir moo fay ne. lépp lu fa lakkoon dana ñëwaat te buy ñëwaat bees lay nekk. mooy Sénégal ni jafe-jafe yi muy am muy tàkk fu nekk mi ngay tàkk su fayee rek su tàkk-tàkk yi fayee rek Sénégal dana nekk Sénégal boo xam ne Sénégal bu naat lay doon Sénégal bu neex lay doon Sénégal bu avancé lay doon Sénégal boo xam ne ñëpp danañ juboo nekk benn waaye nag balaa muy am ndax li olof di wax balaa ngaa omelette da nga toj nen. léegi ci toj nen boobu lañ toll. saraxu Sénégal daal. waaw saraxu nit ñi ak ay booy wax ko lii ku ko ñaan am jàmm daal. waaw loo xam ne ku ko ñaan am jàmm. ak sarax bi. mooy kenn ku nekk su ko mënee. dafay bind aaya alxuraan bii. mooy kullama awqadu naaran lil harbi atfa'aha Allaahu. nañ ko bind 314. 314. waaw am na ñu koy def 313 baax na. mais 314 moo gën. suñ ko defee 314. kenn ku nekk boo ko mënee. maanaam koñ ba nga dëkk. nga gas ko suul ko fa même bu fekkee mairie bala. moo gën. wala nga gas ko sa kër def ko wala nga seet mbedd ma ëpp ca koñ ba mbedd li ñuy wax 30 mètres ba. nga def ko fa soo ko fa defee rek gis nga boo ko defoon ci réew muy xare. ñëpp dañuy teg seen ngàndaay. boo ko defee ci dëkk buy xeex. ñëpp dañuy teg seen ngàndaay. kon baatu yu tekkaaral gi amoon baatu yow la. sax jàmm du fa am.
ñëpp dañuy juboo jàmm dafay nekk te képp koo xam ne bëgg naa indeeti fitna yàlla mooy fay fitna boobu lii moom maa ko joxe kenn ku nekk na ko bind 314 kullama awqadu naaran lil harbi atfaaha Allaahu aaya alquran la kenn ku nekk su ko bindee lii mu suul ko ci suuf billahi lazi laa ilaaha illaa huwa coow dana jeex ci Sénégal jàmm dana fi am dal dana fi am juboo dana fi am déggoo dana fi am te avancement bi dana yokk jeex na sëñ Saliou Ciss Kana ku bëgg a mucc ci kaso nag loo ci man ak ku fa nekk nga bëgg mu génn waaw loolu am na ñoo xam ne tey dañuy ne ci kaso gi woo ñi defal leen ay ñaan ñi génn ci kaso bi jaar si fii ci kër gi jaar si fii ci kër gi dikk ñi defal leen ay ñaan ñi dem sangu ñi dellu seen kër kon daal génne ku nekk kaso yomb na la waaw am nañ ci ay ñaan yoo xam daal tawasul boobu képp kuñ ko defal nga nekk ci kaso moom doo dugg kaso ku duggul du dugg ku fa dugg day génn ku dugg yi suñ ko defee dana génn insha allahu taala buñ jëlut gëléem dugal ko ci nekk tëj ko maanaam yow doo dugg kaso moom soobee yàlla insha allah jërëjëf sëñ Saliou Ciss Kana gis ngeen numéro bi mi ngi noonu ci écran bi bu baax a baax léegi ñaan ubbeeku ak listixaar ak xaalis quoi wu am wërsëg ak xaalis waaw ñaanu ubbeeku ak wërsëg ak xaalis ginnaaw boo listixaar dafa mel ni yow lépp looy def yow dafa mel ni doo làmbut rek dugg il faut nga listixaar pare soo ko dugg dañuy listixaar ba pare lépp lu ñuy def dañuy listixaar xool nit ki xam tolluwaayam ci jafe-jafeem wala ñu xam tolluwaayam ci yomb-yombam wala ñu xam tolluwaayam ci wér-gu-yaramam wala ñu xam tolluwaayam ci wéram dégg nga suñ ko xoolee ba pare soog a mën a xam nag maanaam lan lañ koy defal ak ban sarax lañ koy wax ne ko defal lii ak lii ak lii su ko defee buñ ci jubóo yi ñu defal ko ay cangat moo xam koo xam ne dafa bëgg ubbeeku ci wàllu wërsëgam nga xam ne dafa bëgg wërsëg moom wërsëg la bëgg xaalis ubbeeku lépp di ñëw ñi sangat ko waxtu wi ñu ko sangatee balaa muy delsi moom bu fekkoon ne dencut dara dana gis ne dana commencé di denc bu fekkoon ne denc na dara dana gis ne maanaam am na avancement ci lim denc bu baax a baax masha Allah kon daal dégg ngeen ko comme fii daal kon ku bëgg a ubbeeku daal yor di ñam di mos képp koo xam daal da ngaa bëgg ubbeeku di mos comme ñëpp ñëwal maa la garanti waaw nga ubbeeku xam nga ubbeeku nag mooy na nga ubbeeku lépp yomb la mooy tey bu fekkoon da ngay demaan liggéey soo ubbeekoo dana am poste yu la woo ba mujj yow yaay tànn bu la neex nga dem ca loolu nag bokkut ak ubbeeku nga waaye nag wërsëg nga bëgg ndax bari na koo gis muy liggéey du wax ne man liggéeyuma waaye nag mënul dajale dara dégg nga su ko defee am na loo xam ne dañ la koy defal nga xam ne yow di nga mun a am wërsëg bu fekkee sa loxo bi dafa mel ni ngelaw lu ci jaar dem dañ lay defal ay cangat yoo xam ne wala ay ñaan yoo xam ne wala loo xam ne sax da nga koy raxasoo wërsëg dana taxaw ci sa loxo da nga mun a dajale pour que nga mën a réaliser comme ñëpp conteneur yi jar bu amee projet yi sotti buy kii ñi ngi ko gëjoon dégg te amul ko njëriñ ñooñu di ko jotaat lépp daal lépp doxaat lépp di dox loolu mooy ubbeeku ak loolu mooy wërsëg ak it nga mën a dajale dara muy li ñuy wax alghina mooy koom-koom mën a dajale ci sa loxo ba nga mën a wax ne man denc naa ay millions wala denc naa ay milliards wala denc naa lu ne ndax ma fii nit dafay bàyyeekoo bitim réew paas ñëw fi ñi defal ko ay cangat boo demee ay weer mu ne maa sëñ bi wax dëgg yàlla yëg naa yokkute te même moodu yi nga xam ne dañuy bàyyeekoo Europe di ko def direct fii buñ dikkee sangu buñ dilaatoo dañuy gaaw a ñëwaat ndax dañuy gis ne bunt yi day ubbeeku jërëjëf sëñ Saliou Ciss Kana doon Saloum nekk ci dëkku ñàng yi nekk fii tamit Wakaam ay at tuxuwul changé wul numéro ndax teg liggéeyam ci yoon bu baax a baax macha allah yow da nga ginnaaw boo listixaaree nit bu bëgg am muslaay ak ku bëgg a mucc ci cat ak ku bëgg a mucc ci njabar nga ne boo ko muslaayee ba pare tamit lu ci nekk ci nit ki rek ginnaaw listixaar bi di nga ko wax mooy lan. waaw bu ñu ko listixaaralee ba pare lépp lu ne ci nit ki ci wàllu cat ci wàllu bët ci wàllu liggéey njabar ak ci wàllu yaram bu tilim wala ci wàllu feebar wala liggéey waaw yii ñooy téye doomu aadama wala sax ci wàllu rab ndax nit ki léeg-léeg nit dikk fi mu ne ma sëñ bi de man nangam moo ne ci man ma ne la déedéet bul wax loolu comme maanaam xam-xam am na nañ bàyyee xam-xam lu xam-xam wax ñu xam ne lii moo am yow nit ki mën na foog ne cat moo nekk ci moom fekk liggéey moo ne ci moom nit ki mën foog ne liggéey moo ne ci moom fekk cat moo ne ci moom nit ki mën na foog ne ñaar yooyu moo nekk ci moom fekk yaram bu tilim moo ne ci moom nit ki mën naa foog ne yaram bu tilim moo nekk ci moom fekk feebar moo ne ci moom ndax feebar bokkut ak yooyu dara te pour nga ñu xam ne yow lii moo ne ci yow yow tam nga xam ko nga noppalu dañu lay defal listixaar listixaar nag dafa bëri ay façon am na boo xam ne dañ lay defal maanaam fanaanu loolu dafa am na benn listixaar boo xam ne dafay dox ci barhuut
waaw am na listixaar boo xam ne dafay dox ci ramlu am na listixaar boo xam ne sax dafay dox ci nit ki dafa am lu mu bëgg tey nit ki dafa bëgg bàyyee ko ci place bi dem ci place bi wala nit ki dafa am lu mu bëgg commencé wala nit ki dafa am sëy bu mu war a dugg mu ne man ma seet lii ndax ma dugg ci wala ma ñàkk ciy dugg listixaar bi ne la lii wa man yafaal zalika yalqa asaaman mu ne li ngay laajte nii soo ci duggee ay loraanga kese nga ciy jëlee wala mu ne li tarki fiihi raxatun liman araadahu maanaam nga bàyyi ko moo gën a nekk sa noflaay ndax nit dana dugg ci dara te fekk loola ay coono kese kese nga ci amee donte la danga ci am njëriñ wala am na jafe-jafe am na sarax yu ci mën dara wala tamit sans sarax day baax wala sarax day gën a baax mi ngi noonu wala sax mu ne la abshir tanal muraadaka wa matlubaka mu ne la da nga bég ci li nga xam ne yaa ngi koy sàkku da nga ci am mbékki da nga ci am yokkute wala mu ne la a tariq ifrahan wa xayran aqbil laa taxaf mu ne la li nga dugg nii maanaam continuer ci avancé ci da nga ci am mbégte da nga ci am xol bu sedd waaye da nga ci am avancement wala ñi defal la listixaar gis na yow da ngaa war a def saraxu sàngam ak sàngam ñi ne la defal saraxu sàngam ak sàngam nii nga koy defee bu fekkee loo war a indi fii la ñu ne la fii lañ koy defee bu fekkee loo war a joxe feneen la ñu ne la faneen nga koy joxe sarax yooyu boo ko defee ba pare da ngay yëg ne yow bu fekkoon dañ laa yen ton da ngay gis ne sa yaram dafay oyof sa xel dafay dal ñu jox la ñu soog laa commencé liggéey nag bu ñu la liggéeylee ba pare yow kenn du la ko wax yow yaay xam ne dëgg Serigne Saliou Cissé kaana lim ma jox wér na ndax tey rek maa ngi diggante léegi benn jigéen bu nekk Belgique xam nga olof day wax ne jàmm muy umpante waaw léegi-léegi ni am na ñoo xam ne da ngay liggéey ak ñoom dem ba ci kanam xëy na am ñu jaar ci su bëgg a changer Serigne wala yu dem waaye dañuy dem ba ci kanam moo xam ne dëgg Serigne Saliou Cissé lim ñuy wax keneen duñu ko wax lim ñuy wax dañ koy teg bët lu wér la lu wóor la lu am la te duñu jay du lekk suñu xaalis ci neen ak neen wala duñ ko mu ñàkk ñuy jël wala duñu nekk di ñuy dawloo heure bi mu la jox heure boobu jotee ñu la sa garab a ngi nii nga da nga ci jot ci heure boobu. kon daal ñu nga ñëwaat ci seet daal moom tamit sa domaine la. seet sama domaine la boo xam ne bokk ma ko kenn seet li ma ci yàlla may maanaam néew na ñu mu ko ci may ndax dama ci am ak tarbiyu waaye it dama ci def lu bare ay jaloore wax naa ba tey ne damay seetal nit ba tey muy jooy wala nit boole ma ak nit mu foog ne damaa wax ay mbiram fekk seet gi moom la yàlla leeralee noonu wala moom la yàlla barkeelee noonu damay tere sax ne ku dikk pour nit xoolal la bul wax ne man dikk rek toog naan man daal sëñ bi dama jaaxle wala dama def nii wala dama koy tere maanaam képp koo xam daal dañ lay seete yow daal dikkal toog rek joxe sa tur li ñu laaj nga joxe ko nga ne xoolal ma ñi def li ñuy def ne la jox la big bi nga def ci li nga ciy def ñu xoolal la incha allah lépp bu ne ko nekk bitim réew moom tam bu dugalee li mu war a dugal mu def ko transfert incha allah bu joxee turam ak santam ak tur yaayam ak santam danañ ko wax lu mel ni midi danañ ko wax loo xam ne maanaam dara du ko dina te bu ko toppee bu fekkee kayit la bëgg wala lépp lu mën a bëgg dana ci teg bëtam ne liñ ma doon wax nii lu nekk la même bu fekkee ne sax say mbir dafa xaw a dëgër koo xam ne ay mbiram dafa dëgër balaa mu ci jot dafay sonn dañ ko koy wax pour que mu préparer ko ndax comme ni ko mbër yi di defee léeg-léeg nga gis koy dem ci combat ñi la combat bi du yomb nga xam ne yow da nga entraîné long lu entraînement yu kii gàllaaj ak lu nekk su ko defee ay mbirit noonu la dafa am benn waay boo xam ne dama mos a tasee ak moom muy xaw a contre listixaar ma ne ko listixaar mënoo ko fi jëlee ndax listixaar yow bu fekkee ne da nga ko fee génnee pharmacie bii nga xam ne boo xëyee dem mu jël sa deret bi ne la temps moo ne ci yow sa suukar nangam la toll wala sa tension nga gëm ko loolu kon boo dikkee ci man ma wax la ci li ma domaine bu ma jàng waroo ko contre da nga war a xam ne xam-xam la rek xam-xam la rek jërëjëf sëñ Saliou Cissé Kana kontaan nañ bu baax ci dal gi ak waxtaan gi ak maandu gi bu baax a baax sëñ Saliou Cissé Kana ku nekk bitim réew ay kayit tëkku muy muudu wala faatu ak koo xam ne que dafa nekk bitim réew am nay kayit mais liggéey tëkku am koo xam tamit am na liggéey mais liggéey bu baax tëkku ak ku nekk Sénégal gii bëgg a dem bitim réew mu tëkku ak ku nekk bitim réew bëgg a yóbbu njabootam mu tëkku xeet yooyu loo ci mën ay kayit ak xeet tukki daal. waaw kayit moom li ma ci defal ci nit bari na te maanaam ñëppay am kayit wala nga xam ne la ca ëpp boog dina am kayit waaw képp koo xam ne da ngaa nekk bitim réew nga am problème mu kayit nga ne man kayit daal laa bëgg wala am na ñoo xam ne am nañ kayit waaye dañ naan liggéey moo ma të am na ñoo xam ne dañuy am liggéey sax waaye duñ mën a am maanaam embauchement wala contrat bu dëgër yooyu yëpp dañ ci am ay ñaan yu leer yoo xam ne buñ ko defalee nit ki mu jëfandikoo ko niñ ko waxee moom mooy toogaat xooma ne ma kayit yi ma doon lijjanti dee sotti na wala mu ne ma bés sàngam danaa ñëw
wala am naa yaakaar ci kii di wala am naa avocat li ma taxoon yëpp lijjantiku na te loolu nit ki joxe xaalisam maanaam jàllal bi ko di ñaanlu soo ko defalee lu wér xam na soo ko defalul lu wér xam na ndax damay wax ne nit ki nga xam ne mënul dawal oto su duggee ci oto bi di daw lu jaadu moom xam na ko bu oto bi daw lu jaadin moom xam na ko ndax yàlla moo koy xamal kon su ko defee nit ki même bu fekkee mënul bind mënul liir waaye soo ko yónnee loo xam ne lii kat jaar na yoon xaqiiqaam moo koy wax ne ko lii dee jaar na yoon du tere nag dama naan xudra ak iraada yàlla moo ko yor nit ki da nga ko ñaanal ba yow mi koy ñaanal nga xam ne kii li ma koy ñaanal yàlla nangu na ko benn muy ci xalwa wala muy ci mbind wala ci tàllal ñaan wala ci xaatir wala yu demee noonu yàlla xamal ne kii lañ koy ñaanal nangu naa ko waaye nag bés beeg waxtu weeg seconde yeeg minute yi kooku yàlla moo ko moom kooku yàlla moo ko moom heure bi nga xam ne ak seconde yeeg minute yi yàlla moom moo xam heure boobu ban heure lay wàcc waaye daal képp koo xam ne dikk nga fii wala nga ooñu téléphone ñu ne allahumma ngir yow incha allah sa aajo boobu mu dana faj. côté boobu ma di ci wax ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax am na ñu bari ñoo xam ne que dañuy seen sëriñu mbuubi di dugg ci mbir yi di wut xaalis dajeeg yàlla war sa nattu leen ñu dajeeg ñoom jaare fa bëgg a weddi ñëpp fekk li ñu doon def ci sëriñ léegi buñ ko amaatoon sax jël léegi yow la nga doon def ci sëriñ nag bu dee mënatoo ko am te bàyyi nga sëriñ kon xam nga ne ñaan lu baax na ci yow am na ci ñoo xam ne que famille yoo xam seen famille xeetu ñàkk sarax ak yu mel noonu nga jékki-jékki gis ñenn ñi di dëddu rek ñenn ñi di daanu rek ñenn ñi di am problème kon di ñaanlu Afrique la nekk ci biir tubaab bi bàyyeeku nag loolu dal mooy sa kaw gars yi ku la ci dàq critique sëriñ moo la gën a gëm sëriñ ci suuf bu leen bàyyeeku de boo dajee junni sëriñ nag même bu la naxee ki ngay soog a dajee loo ko wax tooñ ko tey ni sëriñ si mel noonu lañ amee mécanicien yoo xam dañuy jël pièce su jàmbur montel ko kaneen am na ñoo xam dañuy jël yëfu jàmbur defal ko leneen ñu jubadi moom fépp la am kon di ñaan yàlla nga dajee ku jub bu baax a baax mais da nga ne daal kon yow mu ma la déggee wàllum bitim réew maîtriser ko mais sànq da nga waxoon ne kon ku am sens it dugg Sénégal bu mënee fexe ñam say bagage bu demee dem ak ñëw dina gën a neex la. bu ku ñam samay bagage ñëw jaar si fi sangu. waaw boo demee du yàgg da nga ñëwaat te booy dikkaat da ngay yëg ne koom-koom ngay ñëwaatee xaalis ngay ñëwaatee wërsëg ngay ñëwaatee wér ngay ñëwaatee. kon daal ku am occasion ñëw Sénégal jaaral ñamaale bagage am lim lii kii tamit fexeel mu yónnee la ko nga ñam pour mën a ñëw boo ñëwee mu gën a neex nga dellu. man nag moom booy bëgg rek nga bàyyi ma xel man nuyoo murit comme du ma ñaan kenn nag mais nag ku ma jox ma jël waaw terewu ma ko de sama tur dëgg nag ci télé bi ku ma dul liggéey Cheikh Diop laa tudd ku may liggéey Cheikh Talif barke Rasulaay kon sama numéro 77 527 18 07 boo bëggee ci sëñ Saliou Cissé Kaana rek am na fu ne transféré nga bàyyi xel foofu bu baax a baax waaw ñenn ñi moom ñu ngi indi dagg bi avion ñenn ñi ngi indi yére ñenn ñi ngi indi chemise ñenn ñi indi Lacoste ñenn ñi dàll ñenn ñi montre ñenn ñi téléphone kontaan nañ ci yéen daal ñun moo tax loo triant di am ci liggéey bi rek ñun ñi ngi def dëgg di ko am moo tax duñ ko foyee duñ ko café duñ taxaw di wax mukk lu dëgg te kun wóoluwul duñ taxaw mukk ne wóolu nañ ko waaw lii daal la ñuy demee ak yaakaar. waaw Cheikh li nga wax noonu dëgg la yow doomu daara nga. te it bëri na koo xam ne xam nga site internet yi bëri na. waaye site bu nekk dafa am lu tax ñi di ko seetaan. Tektal TV. képp koo xam ne da ngaa am problème. ci fi nga nekk wala ama ko waxtaan ak nijaay joo waxtaan ak wala baay joo waxtaan ak wala mag joo waxtaan wala rakk joo waxtaan ak da ngay wala loo mënul wax kenn da ngay liggéey ba wàcce da di ko toog sa kër di misère da ngay dem Tektal TV boo demee Tektal TV da nga gis koo xam ne yow boo waxtaanee ak moom da nga xam ne kii dëgg taxaw na ma taxawaayu nijaay te loolu dañ koy am te loolu tiyaaba ju rëy nga ci am Cheikh yàlla daf la ciy fay ndax léeg-léeg mi ngi noonu ndax nit daf may woo léeg-léeg jigéen daf may woo jooy ne ma man awma ku ma waxtaan ak wala li may waxtaan ak yow ni bugguma samay mbokk xam ko su ko defee ñi waxtaan ñi teg ko ci yoon faree ko fi nijaay di faree te jarbaatam wala fi baay di faree doomam wala fi mag di faree rakkam ñiy waxtaan mu dem ba tegewaat ci yoon xam ne nit ki dafa war di waxtaan ak nit ñi te loolu tiyaaba ju rëy nga ci am te sa Tektal TV bi loolu mu ngi ciy dox bu baax ci ñi nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew. yow de man maanaam tey bi ma la dalee invité ba léegi xam nga nit booy invité kenn du la woo kalaame la ak moom ñiy sant ko gërëm sax day mujj maanaam li ma naan ay résultat bu ñu ko mënee wàññi rek jaratu ko maanaam résultat bu ñu ko mënee wàññi jaratu ko boobu li mu ëppal solo ci résultat mooy nga jël émission nit mu yàgg te déggoo kenn ku jàmbat jëmale ci moom ndax Tektal TV moom adduna ñun la ni seetaan moo tax Penda Fall li muy wax rek nee naa ngeen ku fàtte abonné nga abonné waat
ku abonné gisoo émission yi del abonné bés rouge bés cloche bi émission bi page Facebook Tektal TV l'officiel mais demal ci YouTube bi nga seetaane ko foofu ëpp solo bu baax a baax ak sëñ Saliou Cissé Kana kon lii daal domaine la boo xam duñ ko café duñ ko fowe ndax ñi ngi ci am lu ne ñi ngi ci dem fu ne ñi ngi ci xam ku ne te dëgg rek lan bëgg ko koy teg ku teg dëgg rek dañ ci kontaan soxna Ramatoulaye Ndoye gërëm nañ la ci États-Unis moom day bëgg Tektal TV bu baax a baax a baax a baax te nag ku wax waxu nit rek da lay déglu Penda Fall ku wax waxu nit da lay déglu Ibou Dieye ku wax waxu nit da lay déglu gis nga nit ñi ñun dëgg lañ soxla daal nekkuñu fi di def ay buzz ak ay yooyu non non dañ bëgg nit ki wax xam-xam ak njëriñ ñu xam ko léegi jëmmu kii nag noob maanaam koo xam ne que dafa bëgg soxna ak jigéen ñi nga xam ne que ay Effenberg lan doon nañ mag bëgg borom kër bu baax ak ñenn ñi dañu am koo xam ne kii leen bëgg mu takk leen ak ñoo xam ne dañuy xaar ku baax ñëw xeetu noob daal ak boo xam day jàpp ki bëgg sëy ki bëgg jabar am ko ki bëgg këm bëgg mu am ko mu takk ko daal waaw alhamdulilah loolu am nañ ci ay résultats yuy leer dafa am fan yee rek benn gendarme bu mu doon ñaanal waaw daf ma doon ma ñaanloo ci benn jigéen yàlla def mu takk ko te loolu li ma ciy am mënuma ko wàññi sax waaye loolu nag maa ngi ciy gërëm sama bindkat yi gis nga Cheikh damay faral di wax ne dëgg ak dëggu ñoo ànd man su ma yoree dëgg yow mi koy jël si na nga dëggu ñaar yooyu ñooy ànd maanaam nit dafay dikk ne Serigne Saliou man de dama fi doon ñaan lu jëkkër wala man de dama fi doon ñaan lu jabar wax dëgg yàlla am naa ko wala koo xam ne dafa doon ñaan lu doom dikk boot doomam indi ne ma man de dama doon ñaan lu doom am naa ko su ko defee damay xoo bindkat yi bañ dikk ma ne leen na ngeen gën a góorgóorlu ci bind lu wér man ci sama bopp bu fekkee ne li ma yoree wér na kayfiyaat bi ma leen jox wér na su ngeen ko bindut mu wér résultat yi duñ ko mun a am waaye bu fekkee man li ma leen jox wér na bu ngeen ko bindee ba pare ngeen toppaat mbind mi maanaam saytu ko ba nga xam ne waccu leen alif waccu leen xaa waccu leen waaw waccu leen daara maanaam mbind mi niñ ko bindee niñ leen ko joxee bindee ngeen ko noonu résultat dafay am ba tax na loolu dañ ciy gërëm suñuy liggéeykat bu baax a baax a baax waaye képp koo xam ne dangaa bëgg nit bëgg ñu noobal la ko nga xam ne dana nekk sa soxna wala dana nekk sa jëkkër loolu emu ma cee kenn képp kuñ ko mos a defal gis nga ko te kuñ ko defal da nga ko gis dangaa bëgg sax sa njaboot juboo tey dangaa am ay doom say doom yi mel ni xaj ak muus duñ laalante ñi ñaanal la ci say doom yi danañ juboo ba mel ni cereeg soow ak suukar ñaari xarit yoo xam ne dañ doon ànd dem ba ci biir seytaane dox seen diggante wala liggéey dox seen diggante wala seytaane yi dox seen diggante ba nga xam ne bëggatuñ gisante boo dikkee bañ defal li si xaar mën nañ leen jubale ba seen diggante mel ni cereeg soow ak suukar loolu dañ cee am ay kayfiyaat yu wér te it bindkat yi ñu yor macha allah ñu xereñ lañ ñu jàmbaar lañ ñoo xam ne heure bu ñu liggéeyee rek su ma ko xoolee man sama bopp ndax ijaaba mi ngi commencé ci nit ki su fekkee dañoo liggéey ba pare ma ñëw xool kayit bi man mi koy xool sama xol bëgg ma gis ne maanaam ni ñu ràbbee ñaan bi wala niñ ko dugalee aaya yi ñu ci dugal tawasulu bi ñu ci def jaar na yoon rek dafay continuer waaye nag bu fekkee da nga koo maanaam dañoo liggéey ba pare nga xool gis ne kii daal normalement lii waratoon koo dugalee nii lii waratoon koo dugalee nii lii waratoon koo dugalee nii mi ngi mel ni nit koo xam ne tey du maçon nga ñëw jox ko tabax xamul maanaam tey bu fekkee da nga war a def étage xamul fondation bi profondeur bi nu mu war a toll xamul ko dégg nga waaye nag su fekkee maçon nga ko jox moom bu gasee ba ne la lii kat attan na 3e étage wala 4e étage loo ca teg rek da ngay gis ne daf koy attan te du tabax bi du toj du am benn problème su ko defee it suñuy bindkat ak ñun fi mu toll ni noonu la ñu yàlla boolee ba tax na ijaaba gi nga xam ne moom la ñu yàlla defal ñi ngi leen ci sant ñoom tam ci góorgóorlu goo xam ne ñi ngi koy def ci liggéey boo xam ne ñu ngi leen koy jox ñuy liggéey mu jaral leen lu bare bari Cheikh Taalif moo tax day barkeelal kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax léeg-léeg tamit ngeen bàyyi xel léeg-léeg mën na la jox kéetu alxuraan rek nga doon ko gàtt xel xeb ko mel ne lii dafa kii surtout bu dee da nga jàng alxuraan tem nga ne waa lii war naa ko man dégg naa dafa am kun mas a bind demoon ci benn sëriñ bu mag ñu bind Fatiha jox ko kenn ki ne xeeb ko ne ko mën na ko keneen ki mu kii ko ñu sotti ko fenn xam nga bii dafa tàkk bii tàkkul daal xeet yooyu waaw daf ne ko bii joxoon nañ ma ko mu ne ko bii maa la ko jox waaw daf ne ko dafa xool kayfiyaat bi mu ne ko bii de joxoon na amoon naa ko mu ne ko bii maa la ko jox maanaam mi ngi mel ni fiil gi nga xam ne dafa am courant ak gi amul courant même buñ nuróowee maanaam li ci kii bokkuñ am na koo xam ne bu la joxee
ijaaza wala bu la joxee kayfiyaat wala lu mu la mën a jox ci ndigal la ko jox wala daf la ko jox ci jamonoy xaal boo xam ne mi ngi jub mi ngi liggéey turu yàlla mi ngi julli waxtu juróomi ci heure mi ngi moytu lépp lu yàlla tere mi ngi def lépp lu yàlla digle mi ngi sàmmuxante ak xaqi nit ñi nga xam ne mi ngi dox ci diggante moom ak moom bokkut ak nag ki nga xam ne moom teetul dara teetul dara bon numéro 10 am na ñoo xam ne que bu ñu taxawee ak équipement ni ñooy gën a présentable Sadio Mané mais bu ñu duggee ci terrain bi nga xam ne 10 yi bokkuñu te mën na takk 10 moo tax côté bi wuteel am na de waaw nga bàyyi xel bu baax mbind mu barkeel ak loxo bu barkeel ak làmmiñ yu barkeel yooyu yëpp day ñëwaat ci ñaan ak côté sérieux koo xam ne que tamit li ko yàlla may xam ne li koy sàmm ak koo xam li ko yàlla may xamul li koy sàmm yooyu yëpp yeneen mbir la kon sëñ Saliou Cissé Kana bindal maa ngi duggaat ci yeneen yu doy waar 77 734 36 37 77 734 36 37 numéro bi am na WhatsApp da nga koy woo appel normal wala nga woote ci WhatsApp bi bu dee da nga ko audio bu ko defal audio 10 minutes muy jafe mu yéex a tontu dolliwaatal mu yéex a tontu dolliwaatal nga woo ko jëlul après dolliwaatal dina jël ndax ñi muy waxal a bari 78 beneen bi 226 49 61 78 226 49 61 sëñ Saliou Cissé Kana nekk ci Wakam en face pharmacie Moussa kër gi am grossiste bi premier étage nga fekk ko fi dis ko soxla mu ci mën mu def ko léegi ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën a lépp pharmacie Moussa nag pharmacie Moussa la tudd waaye pharmacie maam Seynabou Diagne lañ ci bind maam Seynabou Diagne lañ ci bind nga bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax binduñu ci Moussa Saalum la jóge ci dëkk yu ñàng yi mais tamit ku sell la boole na xeetu bagage yépp nga bàyyi ko xel bu baax a baax yow mi nekk bitim réew mun a yor na bagage yoo xam boo ko laalee boo ñëwee fii jar na nga laalaat ci soo ko dellu ndax dina ubbi mbir yi bu baax a baax a baax sëñ Saliou Cissé Kana dana ñëw ci maanaam kii bu doy waar boo xam da nga ko yor muy ndombo jàngu saay diggu saay ndombo diggu saay boo doon wax ndombo googu lan la wundi ci njariñ limal ñu ko ñu dégg waa alhamdulilah Cheikh gannaaw loolu ñu ngi nuyu suñu waa dëkk di nuyu sama sëriñ Cheikh Abdourahim Ndaw nga xam ne moo ma jàngal lasraar teg ma ci yoon di nuyu suñu dëkk muy Afe Càllen ñi ngi koy nuyu di nuyu suñu mbokk yi fa nekk yépp di nuyu suñu nijaay di ko ñaanal yàlla bi nga xam ne dafa génn àdduna bu yàggut Càllen nag ku ko xam ko ci dëkku alxuraan mooy dëkku maam Ibu Jaw wala Baay Ibu Jaw nga xam ne jàngalekatu alxuraan la boo xam ne kenn ku ne xam na lim def ci jàngale alquran dem ba mujj gi ijaaba la ko ci yàlla defal dafay jàngal xale ci diir bu gàtt mu mokkal alquran dem jàngale nen léegi ay doomam ñoo fa nekk ñoom tam di tariloo alquran nit ñu baree bare di koo xam ne daal yóbbu na turu Càllen fu sori waaye nit la koo xam ne ku man alquran la ak waa dëkk ba yëpp gannaaw loolu ma wax la ci ndomba gi ndomba diggu saay diggu saay li mu wundu ci njariñ waaw diggu saay li mu wundu ci njariñ mooy ndomba goo xam ne képp ku ko yor yàlla daf lay musal ci noonu wala tëkku wala ku lay tëkku ne danaa la duma wala danaa la yàqal wala danaa la def nangam wala danaa la dóor sama loxo du la laal képp koo xam ne wax na la ko yow bu fekkee ne ñeme nga ko tuuti rek da nga koy wax ne ko waxoo dëgg te lépp loo xam ne fexe na ko rek ci kawam lay këpp ndomba gi dafa aay ba nga xam ne bu fekkoon ne footballeur la mooy Messi ndax non doon Chris waay Chris a gën a ay Messi de waaw Chris sax kon waaw ndomba gi soo ko takkee soo ko amee dañ lay digal ne la tekki ko léegi-léegi di ko denc ndax feeg yaa ngi ko yor say noon dañuy bëgg a dee waaw sa noon yi dañuy bëgg a dee maanaam loolu mooy sarta bi ndomba gi daal boo ko amee léegi-léegi di ko tekki di ko denc wala nga di ko bàyyi doo ko tekki noonu yi jekku la déedéet boo maanaam heure bi nga koy tekki noonu duñu la jekku ndax fii yaa ngi koy takkare say noonu dañuy am problème képp koo xam ne daf laa noonoo te nag muy jéem a jóg di jéem ci yow ay pexe wala yu demee noonu moom toujours dafay am problème am na it beneen ndomb boo xam ne dañ koy wax wegeel naa ci ñëw mais ndomb diggu saay par benn laay ñëw ndomb diggu saay moom boobu li ñu koy liggéey ci yan côté ci alxuraan da ngay junjër wala jël dafa am ndomb yoo xam ne ndax niñ gëstoo wàllu alxuraan pour sëñ pirate kat yi ba ñu jël côté ko waaw noonu la ñuy liggéeyee maanaam gàllaaj gu ñuul diggu saay xam nga olof la laa la wax diggu saay loolu maanaam gàllaaj gu ñuul la moom sax maanaam daraay alxuraan newut ci
du nag lu xaraam it nag. du la mais mën a dugg fa am na jat yëpp da doon jatal tuuti ñu dégg. jatal ma tuuti ma dégg. jat la maanaam dafa mu ne salaali Muhammad waalaali Muhammad diggu saay diggu saay man ku ma diggu saay. salaali Muhammad waalaali Muhammad diggu tas man ku ma diggu tas. gàll kii jat la daal goo xam ne. dama ciy bañ a sori. waaye daal diggu saay. ku la diggu saay góor diggu saay jigéen diggu saay. war naa mbaamam salimaxa dugg ci néegab salimaxa ak yu demee noonu nga xam nañ salimaxa ak mbaam li muy tekki ci jat jat gu doy waar la daal boobu ndoom ko nit ki mën na ko dugg ak moom fu ne waaw buñ koy jat nag maanaam sagaru sën la ñuy ut wala sagaru mbedd moo tax al asaar amut yow tey ni ngay rombee benn sagar ci mbedd mi wala benn buum di dem ñàkk ci am soxla am na yoo xam ne man su ma dajee ak moom maanaam mën naa ci liggéey dara waaw sagar boo xam ne dafa ne ci tali bi oto yi di ci jaar ci kawam wala ñu sotti ko ci sën ba di ci sotti wala yu demee noonu man tey su ma koy for damay dem ba séen ko ma dox gëm mu dem bu ma demee tànk laa koy foree fas ko jet ci li ma ciy def su ma dikkee bind li may bind boole ko ak moom nga def ko kooku gàllaaj la goo xam ne gàllaaj gu wér la gu wóor la te dama koy defal nit mu xooma daal di ma ci wax yoo xam ne sax man yokk wax ma ko ci woon waaw kon ndomba diggu saay ku ko bëgg di nga ñaq di nga ñuqi daal mais di nga ñuqi moom waaw mais am nga yërmande daal am nga yërmande ku mat a dimbali daal ngeen bàyyi xel bu baax a baax kon ndomba diggu saay dañuy ñëw ci beneen ndomba bi kon ndomba diggu saay moom ci kaaraange la jëm mën a déggoo ndomba wegeel la wegeel waaw wegeel moom mooy nit koo xam ne xëy na borom daraja la wala homme d'affaires la wala nit la koo xam ne dafa yore bureau wala mu xëy di dem police wala tribunal wala gendarmerie wala yu demee noonu maanaam bëgg ñu wekk ko waaw wala nit koo xam ne tey ñun la diw mi mooy directeur bi waaye daal gars yi dañ koo xeeb léegi moom dafa war a am wegeel suñ ko liggéeyee ba pare bopp jaanu ñàngoor ci lañ koy booleeg suñ ko defee yow nga takk ko say noon buñ la gisee dañuy mel ni koo xam ne dafa gis malaaka duñ mën a wax sax waaw dañ leen di yéem waaw man buñ jubooyee lépp man maa koy def waaw ndax yenentu yàlla Yuusufa ba ko jigéen ñi gisee ba ko Salixati sàkku ba ko jigéen ñi gisee dañ ne fa la maar ay no akbar no waqataana aydiyahunna wa qulna haasha lillaahi ma haza basharun in haza illa malakun karimun ñu ne kii de maanaam du mbindeefu nit xanaa kii de moom xanaa malaaka la même bu fekkee malaaka sax xanaa malaaka yu gën a tedd ci la bokk maanaam rombale nañ ko garaatu nit ba dugal ko ci garaatu malaaka waaye ba def ko sax malaaka yu gën a tedd su ko defee secret bi dafay ànd ak loolu suñu la ko joxee fépp foo dem dañ lay jox cër dañ lay jox garaat loo wax kenn du ko weddi loo wax ñu dëggal ko waaye nag su boobaa it del wax jàmm nag di ko def jeex na bañ a def toj bu baax a baax Abdou Khadre del wax jàmm Abdou Khadre Diop basketteur Qatar beneen ndomba bu tudd delloo tooñ xanaa moom mooy boobu mooy ban waaw delloo tooñ moom dafay delloo cat waaw xam nga cat nit ki da am na ñoo xam dañ lay catu am na ñoo xam dañ lay xool bët yoo xam ne li olof di wax léeg-léeg nga xool nit mu ne lay xool ma bët yi ma sama ndey di xool am na ñoo xam dañ lay xool bët yoo xam ne maanaam bëtu mbañeel la waaw wala bëtu leneen la su ko defee loolu mooy delloo tooñ képp koo xam ne nit da maanaam da ngaa bañ ñi catu la ndax am na ñoo xam dañ leen naa catu ba boo leen joxoon sa téléphone bi sax mu wadd écran bi toj luñ jël mu yàqu luñ dugg mu yàqu loolu cat dana ko def bët it dana ko def bët dana dugg nit ki ba mu lekk dara sax du rees loolu bët dana ko def ndax am na ci mbindeefi yàlla yi ñoo xam ne mais sama sens gi léeg-léeg cat sonal mu ñu naan ma gis na la Real Madrid nga nekk fa te léeg-léeg dama am problème yu sew sewaat yi tamit xanaa cat la kon waaw cat dana ko def cat dana ko def dégg nga wala liggéey koo xam ne def laa liggéey nga bëgg liggéey bi këpp waat ci kawam loolu it maanaam delloo tooñ dana ko def boo ko amee lépp lu la nit liggéey bu fekkee liggéey bi am na résultat jàpp na moom dafay dellu ci kawam moom dafay toog te commencé di am problème mu foog ne sax keneen moo ko def ndax li olof di wax dafay wax mu ne maanaam bu la keneen catoo mën ngaa wér waaye boo catoo sa bopp pour nga wér day xaw a jafe ndax li koy waral mooy doo foog ne yaa catu sa bopp te fekk xëy na catu bi nga catu nit moo këpp ci mais comme léeg-léeg saaru ay baymange bi mën na nekk di football jël bal bi du ñetti nit teg ko stati waaye xaw naa rey gars yi xaw a du ma seen morom cat boobu day jàpp wala day jàpp bu baax man am naa fi benn nit boo xam ne sama xarit la ñu ngi koy nuyu Abou Sow mi ngi Ndar Abou Sow moom ak El Hadj Diouf ñoo bokkoon di football te nee na ma maa dàqoon football El Hadj Diouf te fi mu toll nii pour mu am jabar sax daf ko jafe mooy cata ko jàpp koo xam ne maanaam daf ne man ak El Hadj Diouf ñoo bokkoon di football te fi mu toll nii pour mu gis El Hadj Diouf sax dafa jafe te mu ne ma man maa mënoon El Hadj Diouf
lépp lu mu yaakaaroon yàqu na mu ni ma damaa mënoon a fubal mën a fubal mu ni ma ñëpp ma toppoon góor ñi ak jigéen ñi jànq jeeg mag kenn ku nekk pour ma wax ak yow rek maanaam sa daraja la te fi mu jigi ay mbiram yëpp dafa yàqu. léegi Abdou Khadre dinaan 4 la passe tey 5 la passe ba ma ne dut naa défense bi yëpp kii kon ñoom ñu ngi rey seen bopp. taxaw ci boppam na tax loolu daal képp koo xam ne du nekk nga ci métier. nga aay ci lool. maanaam bul di liggéey yow kenn lekk yow kenn lenn li. maanaam lekk ko waaye leneen def ko ci sa yaram. yàlla musal la ci cat. yàlla musal la ci bët. yàlla musal la ci borom làmmiñ wu aay. borom làmmiñ wu ñuul. nit ku bon yooyu. yàlla musal la ci. kon bu leen am kersa dee leen takk di naan di suuru di boole ñetti ndomb yëpp am ko ñetti ndomb yëpp ku ko bëgg it mën na ko am. ñetti ndomb yëpp ku ko bëgg ma defal la ko ci benn ndomba. nga takk ko am jàmm joo xam ne da nga yëg ne jàmm nga am. léegi da nga ne da ngay dëddale di boole léegi koo xam ne que tamit dafa am njabootam soit njaboot gi di am ñuy tux cigarette di naan di mën a naan yàmba tux cigarette naan sàngara tux yàmba yi ni tere yëpp topp ñu bon mën nga leen dëddaleeg lu bon lépp. dañ koy dëddale dañ koy dindi. ndax loolu léeg-léeg nga gis nit koo xam ne daf naan la man de sëriñ bi. sama doom dafay ànd ak diw sàngamte kooku dafay naan. wala kooku dafay tux yàmba. wala mu ne sama doom dafa bëgg koo xam ne maanaam kooku baaxut. dégg nga su ko defee loolu dañ leen di dëddale. waaw loolu dañ leen di dëddale. ba seen diggante soriwante. kenn ku nekk ndax nit ku nekk it am nga droit nag ne sama doom kii laa bëgg mu àndal. ndax yaa ko njëkk ci àddina ki nga xam ne yaa ko jiitu ci àddina man nga ko wax fi muy toogee ndax ci misaal rek olof dafay wax ne ci misaal jigéen ñi da nga gis léeg-léeg xale bu jigéen bëgg am benn yambar ay waajuram tere ko mu bañ mu topp ko bu ëllëgee bu ñu ko mayee nga gis mu commencé nekk ci ay jafe-jafe da nga gis léeg-léeg koo xam ne ay waajuram ñoo koy wax ne ko duggal ci kii baax na bu fekkee ku nangu kilifteef la mu gëm mu dugg ca waaye bu ëllëgee dafay dem ba ci kanam mu ne dëgg man su ma duggutoon ci kii def erreur moo tax kon bëri na ñoo xam ne fi nga leen fekk ñi leen di teral dañ leen faa dugal waaye fi nga leen fekk ñiy torox ñoo fa dugal seen bopp kon nag balaa loolu waajur bu nekk am nga droit maanaam taxawu sa doom ba mu tegee ci yoon bu baax a baax. macha allah jërëjëf sëñ Saliou Cissé Kana waxtaan bi mi ngi neex bu baax njëkkanteeg temps bi léegi comme dañoo jëm ci ay élection dëkk bi ñàng campagne yi ngeen ñu tijj bi bari wullente bi bàyyi maanaam lu ne mën a am léegi nag ku bëgg a falu ak candidat yu ñàkk bayra yi bëgg bayra waaw ku bëgg fal ak fol li nga ne mën nga ko daal. waaw fal ak folli loolu yàlla jox nañu ko qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u suñ ko liggéeyee niñ ko war a liggéeyee bindal nit ki liñ ko war a bindal képp kuñ ko defal da nga falu waaw képp kuñ ko defal insha allahu rabbi la nga ci yor beneen tamit boo xalwa nga xam ne xalwatu la spécial pour ñoom ponkal yooyu wala am dañ ciy dugg xalwa dañ ciy defal nit ki gëstu lu mu laaj ci ay sarax ñu ne ko nañ def lii waaye daal su fekk samp ko ba mu dëgër nga xam ne nit ki su ko jëfandikoo maas gi mu bokk ak li muy bokk di ko uut moom insha allah moom dana jël ndam li waaw képp koo xam ne jëfandikoo nga ko lépp looy xëccoo boo doon course tey ñi defal la ko yaay jël pay yaay raw bu fekkoon sa fas mooy course ñi defal la ko sa fas yi mooy jël pay bu fekkee ne da ngay xëccoo ay élection wala ay maire ndax maire yi jàll am na ñu ci liggéeyal ñoo xam ne falu nañ am na ñoo xam ne fooguñu xoon ne sax dañ nekk ay conseil nekk nañ ay conseil loolu yëpp ay ndombal tànk la waaye daal élection yi ñu jul képp koo xam ne da ngaa bëgg falu boo ñëwee fii insha allah dañ la fal léegi bu ñett ñëwee nag nu mu demee bu ñett ñëwee mooy xam nga ñett ñi buñ dikkee dañuy ëppante bopp mi ngi mel ne tey ay nit buñ toogoon bu fekkee ne balaa dafay ñëw ci ka gën a nooy bopp ci kooka lay dal dégg nga bu dee xéwal la buñ ko defee maanaam ñoom en tout cas ñoom daal danañ falu mais ñoom yaa ngi sóoraale loolu workat yi nekk ci ñoom nag nga defal leen dara ban kii ñu wor la loolu wala sa yoon nekku ci waaw man loolu sama yoon xam nga it nit ki munoo ko ñaanal la nga ko doon ñaanal am na ko nga bëgg a toppaat lu mu am nga ne maa tax mu am ko man du may defee noonu man bu ma la ñaanalee ba pare alhamdulilah nga dikk ne ma li ma bëggoon dee am naa ko su la neexee nga dem ma dem bu fasee kóllëre ci diggante bi ngeen sàmm it nag ñu wéel ko waaye daal du ñaanal nit ki ba pare nag topp lu mu am bu amee téléphone ba sax nga ne maa tax wala oto ñun nuñ doxalee noonu waaw loolu moom bu yàggee moom day dem ba nit ki sax day wax ne man su ma yëgoon du ma dem ci kii ndax kii daal dëgg yegg na ma fu ma yàlla yeggu léegi nag bu jëm ci kiis jëm ci concours xëccoo magistrat gendarme ENAM bac BFEM xeet yooyu tamit loo ci man waaw bac bi passé de am na ñoo xam ne xam nañ ne
Serigne Saliou Cissé am na ñoo xam ne def nañ ko 4 fois ñii def ko 3 fois ñii def ko 2 fois bi ñu dikkee fii jàll nañ ñii dañ maa woo ne ma jàll nañ d'office ñii jàll nañ deuxième may leen waa na ngeen am rek képp koo xam ne da ngay def ay ENA wala concours wala yu demee noonu nga dikk concours douane ak ENA ak yu demee noonu nga dikk ñu juboo ci prix ñi bindal li ñu lay bindal nga def ko ni ñu la ko war a defee incha allah da nga jot la ngay sàkkuteef te it mbir yi ci góorgóorlu rek la ne xam nga bëri na koo xam ne tey dafay contre sëriñ lu nekk mu contre ko te fekk asaar amut nit ki ni muy dikkee fii di am sabablu ne mën naa dem ci sëñ Saliou Cissé mu ñaanal ma loolu sabablu la kooku bu demee ci école bi noonu lay jàngee kooku bu duggee ci maanaam terrain bi noonu lay fubalee kooku bu demee feneen noonu lay fubalee waaye nag bokkut ak nga xam ne nag lu nekk rek mu ne lii bi daala wala lii baaxul wala lii baaxul néewal ba nga xam ne maanaam foog na daal lépp caaxaan te fekk maanaam asaar amul daal comme ni ma la ko waaye daal képp koo xam ne dangaa bëgg kiis te it nag yooyu ma la wax noonu xel mu neex moo koy def xel loo dégg xam ko loo jàng xam ko te boo xamee doo fàtte loolu moo koy def moo tax dañoo am kiis goo xam ne suñ ko bindalee xale bi lu mu dégg daf koy xam lu mu jàng daf koy xam te lu mu xam du ko fàtte même am na kiis goo xam ne kiis ak mag la mag moo xam ne dafay dem bay naax ba nga xam ne xelam mi léegi maanaam commencé ne naax ñu bindal ko moom dafay commencé xel mi dafay commencé di ñëwaat xol bi di leer muy commencé di jàpp di xàmmee nit ñi wala yu demee noonu loolu daal am nañ ci ay kiis te ñu ngi ci macha allah sëñ Saliou Cissé kon ngeen bàgg kon baax numéro baa ngi noonu ci écran bi bu baax a baax ñu ñëw nag ci mi-temps Tektal waxtu benn da balaa muy kii ñu dugg ci yu bari wàllum góor góor boo xam ne que day gaaw a yegg ci wàllum sëy ak góor boo xam ne li mu yor dafa tuuti mel luy gën a tuuti ak koo xam li mu yor nooy gi neexu ko dafa bëgg mu dëgër ak koo xam ne que gàttaay bi neexu ko bëgg na mu gën a kii ak koo xam ne que bëgg na yàgg ci xeetu sëy daal waaw loolu alhamdulilah Cheikh waaw loolu dafa bëri feebar yu koy def ci nit ki dana yor ndoxu siti nit ki dana yor hémorroïde nit ki dana yor prostate nit ki dana yor sax diabète wala mu yor deret ju niin tubaab di ko wax jalis yooyu yëpp dafay tax nit ki maanaam du mën a sëy waaye yooyu yëpp dañ koy faj li nga xam ne daal duñ ko faj moom mooy cancer kooku moom duñ ko faj wax dëgg waaw libéré nañ ko moom duñ ko faj waaye bu fekkee nit ki daal dafa yoroon ndoxu siti wala nga gis ne mënul yàgg ci jigéen wala bu sàkkaram jógee dafay nooy wala buy sëy dafay gaaw a daanu te du doyal wala bu mi-temps tamit du mën a demaat at bi woote du mën a ñëwaat comme bu sëyee benn defaat du ko mënaat beneen wala sax am na ñoo xam ne du ñuy daanu far mën nañ sëy mais du ñuy daanu loolu yëpp bu nit ki dikkee bañ juboo ci ñu xoolal ko buñ ko joxee ay garab billaahi liñ ko ci wax niñ ko ci waxee dana ko gisee noonu même bu dee kuñ takk xalaat yëpp buñ fekkee kuñ takk xala la kooku moom dañ koy dindi ci saa waaw kooku moom dañ koy dindi bu fekkee kuñ takk xala la li ñuy binde dañ koy wax ba sàngam ñëwal bu dikkee li ñuy binde dañ koy binde rek dugal ko ci biir ne ko sangul mu sangu ci naan ci bu koy def rek mu deñ dégg nga kon kuñ takk xala mu deñ bu baax a baax contact xala léegi kuy gaaw a yegg yëpp daal bu ñëwee dina ci gis lu kaw njort dikkee garab yaa ngi nii bu dikkee da ciy gis résultat bu baax a baax te garabu naturel lañ am damay wax nit ñi ne leen bu ñu la joxoon mbuus mi nga naan ko du la wàññi daara waaye benn kuddu it boo ko jëlee dana la jëriñ dara loolu mooy garab yàlla daf ñu ko xamloo ndax am na garab yoo xam ne dañuy raam ci suuf am na garab yoo xam ne da ngay gis dañuy judd rek def benn kii def benn baaraam nii di jóg ci kaw loolu ñooy garabu ngóora am na garab yoo xam ne dañu koy mais dañuy yaafaar lu nii loolu dañu koy liggéey ci wàllu wërsëg am na garab yoo xam ne xàmmee ko garab bu góor bi ak bu jigéen xam nga garab dafa am bu góor ak bu jigéen am na garab yoo xam ne ñooy góor yi am na yoo xam ne ñooy jigéen yi waaye am na garab yoo xam ne góor gi jigéen yëppay meññi yëppay am doom garab nag léeg-léeg nga dem ci boo xam ne lu demee ni sibi nga dem ci sibi goo xam ne du meññi ñu ne la sibi gi sibi gu góor la dégg nga mën na tàntuur mën na génn ay kii mais du meññ du am doom mukk am na sibi yoo xam ne jigéen la moom dafay meññ di am ay doom su ko defee loolu nag ci garab bu nekk la am kaas yaal ak dimba daqaar ak ngéejaan ak maanaam rand ak dibéer ak lépp ci loolu lépp la am te loolu yàlla def na gëstu nañ ko ba xam ko yooyu yëpp xam nañ ko cholestérol tamit doo koy faj nga ne waaw cholestérol dañ koy faj mooy koo xam ne deret ji dafa niin kooku bu dikkee buñ ko tegee ci yoon Cheikh damay nit dafay dikki fii maanaam ne ma damaa am malade hôpital boo xam ne dañoo faj ba sonn ma jox la saafara jox la garab ne la soo demee bii na ci raayu nii xooj ko boo demee mu raayu ci nii mu raayu ci nii mu def ko génn hôpital wér peleg génn hôpital ba ndax yàlla
moom toujours mooy wane kéemaanam yàlla mooy wane kéemaanam nit ku nekk hôpital yàgg fa ba médecin yi sax ni ko demal nga seeti nga uuti ñaan ci sëriñ si mu dikk fii ñi faj ko wala koo xam ne daf naan man dem naa hôpital ba sonn mu dikk ndax docteur yi am na ci ñu maandu am na ñoo xam ne bu ñu la fajee faj wéroo dañ naan la demal seeti ñaankat yi bu fekkee rab la ñi fajal la ko bu fekkee liggéey la ñi rabal la ko ñi fajal la ko ndax am na ñoo xam ne dañ leen a sox dañuy mocc yoo xam ne ci alquran am nañ ci ay mocc waaye ci jatit am nañ ci ay mocc ba tax na képp koo xam ne da nga am métti ci sa yaram moo xam ndigg la moo xam bopp la moo xam biir buy métti la moo xam dënn bu ubbeeku la yooyu yëpp boo dikkee dañ la koy moccil ci saa mu wér nga dem doxi sa soxla barka Rasulullah sëñ Saliou Cissé Kana ci biir Tektal TV bu baax a baax dégg ngeen yi mu wax dugg nañ ci kii yu am solo bu baax da nga tamit da ngay mën bayre tubaab waaw bayre tubaab bayre yëpp lañ am bayre tubaab xanaa Ismaïla Sarr moom dina ko soxla moom yëngal Marseille bu baax sax bayre tubaab am nañ ci yu aay am nañ bayre boo xam ne bayre kulluhum la nga xam ne foo ko sangooxee foo ko jëfandikooyee foo nekk da ngay mel ni weer wu ne ci diggante ay bidiw yow rek yaay nekk boo fa nekkul sax da ngay gis dañ lay jàmbatu bayre da nga saf nit ñi loo wax dana neex nit ñi loo def dana neex nit ñi dañ la bëgg te kenn du la mën a lor nag ndax léeg-léeg nit ñi bëgg la ba lor la wala nit ñi bañ la ba lor la ndax góor ga nee na xoon maanaam noon bu nite sax man moo ma gënal soppi bu dof ok sëñ Saliou Cissé Kana waxtu bi mi ñuy dab defe naa dugg nañ ci mocc bopp buy metti biir buy metti kaaraange mooy kii da nga koy def booleeg njaboot da nga koy def kiis nopp wax nañ ko dëddale ñu bon bayre tubaab bayre nit ku ñuul li si xaar way bitim réew yi mu di jabet deret bu niin li si xaar hémorroïde prostate cholestérol loo yottu jot ko dugg nañ ci lu bëri daal loo gis ne bëggoon nga ñu dugg ci te fàtt nañ ko te neex na la lii day doxal sa liggéey waaw li ma bëggoon daal ñu dolli ko ci waaw mooy wàllu képp koo xam ne dangaa bëgg soxna ku bëgg soxna wala jigéen joo xam ne dangaa bëgg jëkkër da ngay dikk fii ñi sang la boo génnee da nga am jëkkër bu dee ku nekk bitim réew nga yónnee ko bu dee ne ku nekk bitim réew la buñ la ko yónnee ci kàttanu yàlla da nga am jëkkër et puis mu wut GPM nga jox ko mu wax nu mu ko utiliser ay GP sax waaye am na GP yoo xam ne it moo leen di gën a jege wala yow moom nga gën a miin wala moom nga gën a wóolu su boobaa nga ne ma man kat am naa GP sàngam ñu jox ko chauffeur bi mu dem yóbbu ko foofa wala nga ne ma man diw sàngam laa bëgg nga joxal ma ko mu ñëw jël si ko ndax kenn ku nekk ak kam wóolu am na ci GP yi ñoo xam ne am na ñoo xam ne wóolu wuñ leen léeg-léeg nga jox nit GP mu ne man la diw sàngam wóoluwuma ko wala sama kii damaa fekk ñi daaji ko wala yu demee noonu xaw ma nag nu muy demee waaye nag loolu it ñoom tam ñi di ci bàyyi xel comme ñunu neen ñooy liggéey même am na ñoo xam ne que sax seen bagage duñ bëgg seen mbokk yëg ko loolu yëpp dafa am waaw loolu yëpp dafay am même xataa sax ci uude yi léeg-léeg am na ñoo xam ne dañuy yóbbu da nga leen di jox gàllaaj ñi dem ci uude mais dañuy xaw a ñaaw njort ci uude bi ne changé na sama gàllaaj gi wala uude jàpp na ne ñoom ñu xam gàllaaj yu baax lañ yooyu yëpp maanaam léegi kun sàcc tamit kun sàcc mu sàcc gu bees mu bëgg xam sàcc beeg yëpp mu woote waaw képp koo xam ne dañ laa sàccal wala koo xam ne dangaa bañ sàccal la waaw ku bañ sàccal na moo gën a gaaw moom moo gën a gaaw dangaa bañ sa kër sàcc dugg fa wala agresseur dugg fa wala comme li xew ci jamono ji ñi jëkk taal sa kër wala ñi lakk sa kër wala yu demee noonu ñi defal la karaafilu nga def ko sa kër boo tëddee nelawal agresseur du fa dugg karaafilu benn xeetu ñaan la boo xam ne dafa am yuñ ko booleeg nga xam ne xam na ci xadis bu wér boo xam ne daal ci ñaan goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko joxe jàmm nga fay am nga xam ne koñ bi yëpp bu seen doon am problème yow yàlla dana la ci musal bu ñu ko defee ci place maanaam place yëpp bu ñu doon am problème yow yàlla dana musal ci sa place ba daal loolu am nañ ci ay xeeti gàllaaj yu wér comme niñ ko amee ci ndomba yi noonu lañ ko amee ci gàllaaju kër koo xam ne dangaa bëgg am musluwaay ci sa kër wala ci sa place wala ci sa njaboot wala jubale njaboot yooyu yëpp am nañ ci ay gàllaaju wér jërëjëf sëñ Saliou Cissé Kana léegi waxtu bi dab nañu émission bi neex na doyalun looy tàggoo bu dul tàggatu ak koy sant ak gërëm waaw maa ngi sant comme ni ma ko waxee woon rek samay sëriñ maa ngi sant Alaaji Abdourahim Ndaw nekk fële ca Kaffrine di sama sëriñ di sama wasila waaye di it koo xam ne dama ko sopp daal waaye it di sant sunu sëriñ yi ñu jàngal alquran nga xam ne
li ñu man ci alquran li ñu jàng ci alquran ñoo ñu ko jàngal ak ñi ñuy jàngal bépp xam-xam daal ak sunu mag sunu papa muy oustaz Ibrahima Cissé nga xam ne wax dëgg yàlla moo fi taxawaay sunu baay nga xam ne bi ñu tollee ci xale xëy na sax léeg-léeg ñi daan bëgg def ni ko xale yi de defee dem uti xaalis wala yu demee noonu mu naan ñi dem leen jàngi ndax sama papa bi muy dund loolu la ma mujj a bàyyee mooy jàngal oustaz Ibrahima Cissé na nga jàngati jàngaloo say rak mu ne ma te gëm naa ne sama baay du jël xalu safara di ko teg ci sunu loxo damal jàngi ma dem jànge lu ma waxaan rek ma gëm ko alhamdulilah la ma daan wax gëm naa ne xam-xam muy dëgg gis naa ko maa ngi koy sant di ko ñaanal yàlla may ko fan wu gudd ak wér yàlla barkeel ko barkeel njabootam barkeel am toppam di ñaanal ñi nga xam ne ñooy dikk ci kaso ñiy dikk ci kër gi it yàlla defal leen jàmm ñi ne ci kaso yi yàlla génn leen ñi ne ci hôpital yi it yàlla may leen wér ñi génn ci barkeentu bi sallallahu alayhi wa sallam numéro yi nga joxe rek loolu la fi ñu nekkoon changé wuñ asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh toppatoo na gars yi daal gars yi lekk nañ seen i yàpp petit lekk na Baye Mass bëgg nañ toppatoo nañ daal waaw ñu ngi sant it ba tey soxna yi wax dëgg yàlla ñu ngi sant soxna yi di leen gërëm ci ni ñuy toppatoo yi nit ñi fiy dikk soxna yi kon yaa ngi ci ñaata ñeent waaw man moom maa ngi ci ñaar bëgg nag doolan tak nga fi di waaw ñu ngi sant soxna yi bu baax di sant bindikat yi di sant xale yi sama sët yi ak sama jarbaat yi ni ci kër gi yëpp waaw ak waa Wakaam yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh masala kon petit dafa xaw a lekk ba mu ëpp moo tax mënatul kii bu baax Baye Mass lekk ba mu ëpp mënatul bu baax sëñ soxna si leen toppatoo njaayeen këru njaayeen leen demoon bég bu baax a baax ak beneen soxna si nu mu sant ba du njaay ndaw la sant beneen soxna ndaw la sant waaw ndaw waaw ndaw ak njaay mooy loolu ñoom ñëpp mooy loolu xewal dikk loraange dak yoon mujj ci biir émission bi numéro sëñ Saliou Cissé Kaana balaa boobu gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne Mami d'enfant France Sayer Fall Espagne gërëm nañ tamit Allemagne Dieynaba Jabaate Mamadou Sow gërëm nañ ko ak Moustapha Mbaye ca Cologne Allemagne ñoom ñëpp dëkkandoo Ousseynou Ly leen ca Cologne bu baax a baax a baax gërëm nañ tamit Mami d'enfant France Fat Diop Amérique Malick Jité Grèce Ibou Dieye Espagne ñi bëgg Tektal TV bu baax a baax a baax gërëm nañ tamit ñiy seetaan Ababacar Diop Icon International ca Real Madrid moom xarit ñoom Vinicius ak Militao gërëm nañ ko bu baax a baax léeg-léeg ngay dugg fu neex fi dama yóbbaale Babacar Diop waa Parcelles yëpp bëgg nañ ci yow bu baax a baax a baax a baax xewal dikk loraange dakk yoon bu mujj ci biir émission bi numéro sëñ Saliou Cissé Kaana 77 734 36 37 77 734 36 37 beneen bi 78 226 49 61 78 226 49 61 sëñ Saliou Cissé Kaana nekk ci Wakam en face pharmacie Moussa pharmacie tudd Maam Seynabou Diagne nga dis ko soxlu mu ci man mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp égitéen bi àndal Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci Baye Massamba Diop bu Derklé nekk ci Cheikh Abdoy rakkam mandawe magam ummi kane yaayam am saay baayam Massamba Diop simaay maamam ajaay bàjjanam Abdou Khadir mooy nijaayam xanaa déet Abdou Khadir waaw Abdou Khadir comme nijaay bu valable basketteur mux nekk ci beneen wet bi beneen nijaay la bu baax a baax a baax soxna May Diop ci réalisation bi Tektal TV soxna Zeynab Diop gërëm nañ ko sëñ Fallou Mbacke Diop gërëm na ko ak alxemma xewal dikk loraange dakk sëñ Saliou Cissé Kaana xewal dikk loraange dakk jërëjëf kontaan nañ bu baax yàlla na yàlla kontaan amiin amiin ca kaw ca kanam